bismillahi rahmaani rahim mbokki jullit yi ñi ngi leen di nuyu ñi ngi leen di siyaare ñi ngi leen di jaajëfal tey nag dañoo fas yéente laa biirante ak yéen benn secret boo xamante ni day dox ci wàllu wërsëg ñi seen wërsëg néew te ñu bëgg mu dolliku bu baax a baax wala ki nga xamante ne dafa tëju ba nga xamante ne am dara sax lu koy jafe la secret bi ñu leen di may bu baax la lool ci li yombal wërsëgu doomu aadama soo ko bëggee liggéey dangay bind suuratul Waaqia ba mu jeex benn yoon kese nga koy bind jërul muy bari benn yoon kese doy na boo paree nga wut fukki xobi poftan ak benn fukki xobi poftan wu ne ak benn bu ci ne nga bind ci suuratu sarxi ba mu jeex soo paree nga weer xobi poftan yooyu nga bindoon suuratu sarxi ba mu jeex nga weer ko ba mu nekk sunguf nga weer ko ba mu wow nga dëbb ko ba mu nekk sunguf boo paree nga jël sunguf soosu ak Waaqia ba nga bindoon xoojoon ko nga jël saafara si gaase ko sunguf wi soo paree nga jël sunguf soosu noonu di ko suuroo lii de képp ko ko def bis bu nekk suñu borom dana ko wërsëgal xéewal gu yaatu ci biir loxoom incha allah. ginnaaw loolu képp koo xam ne danga bëgg a def listixaara à distance bismillah képp koo xamante ni sa yaram danga ciy sentir ay yàq-yàqu wala ay tëju-tëju wala ay faru rab wala cat wala yaakaar mi wala lu mu doon bitel bii ngeen di jàkkaar lool moom ngay sangoo 3 fan mu raxas sa yaram bam set wicci jaaro bi nga xamante ne day dox ci wàllu wërsëg dox ci kaaraange ak bayre ak ñi nga xam ne rab moo leen di yàqal ci lu bari ba dox seen diggante ak lu bari seta sunguf bii ngeen di jàkkaar lool mooy ngelaw seytaan ak rab moo koy dindi moom set jërë ngeen jëf asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. liggéey bu metti cat wala rab jokkool ak sëriñ Mame Cheikh Ndiaye jafe-jafe si néegub sëy góor bu tële wala mbëggeel bu am ay tolof-tolof ngay wut kayit nekk bitim réew su bëggee promotion sa biir liggéey wuteel gaaw 77 861 77 61 78 138 38 110 chaîne YouTube Alam Asrar